maaleykum wa rahmatullahi yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen ngi bëgg a déglu waxtaan waaju ci lislaam ci càqab koor tey ñu ngi leen di waxal ci juróomi point su fi yank gi juróom benneel ko mooy ku yàlla may mu dund ba mage deretam àttana tut koor lan la lislaam wax ci kooku ak ki hëmb ci weeru koor ak kay nàmpal ak ki juubu mooy mu naan wala mu lekk te tayut ko ak ki ko tayyi juróom yooyu point yooyu ci la ñuy wax ñu ko juróom benneel de leeral loolu ci suuf yi alquran na wa ala lasina yutiquunahu fidyatu taam masakin foofu ibn abi layla benn borom xam-xam bu mag la de taabi eyu moom wax na ne aaya bi muy wàcc mooy jamono bi koor biñ santaanee koor bees te arab xamutoon koor mu loolu jaaxal leen tiis leen fajar ba jant soo doo lekk doo naan mu ne aaya bi wàcc ne wala la si ne yutiquunahu fidyatu taam masaakin ñi nga xam ne mën nañ koor waaye daal mii ak miin gi tax na mënuñ koy def nañuy joxe mud nañuy joxe ñam jox ko miskin yi Malik ne benn muut lay dox muut mooy bu ñuy natt muudam koor pot yu ndaw yooyu mooy mudd bu mag ba mooy saa boo ni fa ne saa lay joxe mu seet miskin bu ko soxla bis bu ne mu natt ko jox ko comme mantu koor xëy na sax xàggagut ci mag xëy na sax mag la waaye terewut mën naa waaye daal koor daal moom la bakkan bi miin a gut mu ne ko ibn abi layla ne ñu moom aaya boobu Abdullah ibn Abbas ne déedéet aaya bi waa ibn abi layla waaye gannaaw ko aaya bi wàcc fa man sayida minkumu sahra fal yasumhu folli nag lool kon fi mu ne ci loolu xoor rek gannaaw si feebar gàllankoor leen gàllankoor la ñàkkaamiin marak ñàkkaamiin yoo faye xoor rek Abdullah ibn Abbas nag moom moo wax ne aaya bi folli wuñ ko dafa wàcc ci mag ak ku hëmb ak kuy nàmpal mu ne ci ñooñ la aaya bi wàcc kon folli wuñ ko ba tey ma ngay dox kon yutiquunahu dafay firi dafay am ñaari wëlbati af xala goo xam ne dañ ko wàcc ca sulaasi yu ba mooy ñi ko man su boobaa mooy lu ibn abi layla wax ak af xala isaalatu nga xam ne af xala ga dañ ko tëgg pour dindi su boobaa ñi nga xam ne koor day dàq seen kattan balaa jant bee soo dootuñ man dara kon bu fekkee foofu la Abdullah ibn Abbas foofu la waxee kon ñooñu nag mag moomu mën a ko fekkee ci waxi Abdullah ibn Abbas ji la mag moomu nay joxe muut te bum oor mooy ki nga xam ne su ooree balaa jant bee so deretam mayatut ko ñàkkaa naan lu yàgg lool deretam mayatut ko ñàkkaa lekk kon moom nay joxe muut loolu la Malik nag nee na sax moom wax na fii ne fële ne joxe muut moo ko joxe lele moo ko gënal ñii ne du lele parce que mi ngi mel ni ku feebar ki feebaroon ci weeru koor day dagg fay rek lay def waaye du lele mu ne kon kooku dañ koy leeralee ku feebar dafay dagg te du lele si loolu nag bon noo koy xàttee mooy yow mi nga xam ne yaa nekk foofu su fekkee xamula dara sa njëlal bopp li daf la të xàndal ak ñi ne ki aji mage ji lele warut ko comme xamula yow mi xam nga xam ne mën nga koy joxe nga ànd ak ki ne bét bu sër nga natt ndax def lu baax moom aaya bi li mu wax ci kanam fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu ku coobarewu def lu baax def nga lu baax ci yow ndax sadaxe moom boo rawatina bi yàlla santaane bi nga def rek ci sa coobare bopp daf lay jëriñ rawatina bi yàlla wax ne ku ko def nangam kon ki ko man na ànd ak ki ne day jox foofu ki ko manut na ànd ak ki ne nat kii warut ko
sarax day jëriñ benn ci jamono si di ndeyaay surtout xëy na toog ak yonent di waxtaan benn waaye dikk loxali laggi li ñuy wax sem ndeyaay surtout nag yow bii bi ñuy tàqale ko sa loxo bi defut nii nga xëy nii si ma lii lu ko waral mu ne ko man daal sama yaay ak sama bay yëpp dañoo nekk àllaaxira sama bay nag moom saraxekat la woon waaye suma yaay moom dafa nayoon joxe fa ko taxoon ficc benn yoon laa mos a gis mu joxe benn ñaari yoon bii benn nebboon bu mu doon xappi dajeeg benn waaye mu ne ko sarax ma ko ndeg yàlla mu sarax ko bii benn sagaram bu mu doon xappi dajeeg benn waaye mu ne ko sarax ma ko ndeg yàlla mu sarax ko loolu laa mos a gis mu joxe moom suma yaay suma bay nag moom ku tabe la woon moo tax biig nag dama gënt dem àlaaxira fekk suma yaay mi ngi taxaw ci benn pomme de yelwaan morso woowa mu saraxe woon moom rek la taf ci awraam mi li ci des yëpp xalab neen la kon kookas loola saraxe lam ñàkk njëriñ ba mu demee foofa jëriñ na ko kon saraxe ngoog mu ne ko sama bay ma fekk ko mi ngi ci benn tool boo xam ne mi ngi liggéey tool bu naat bëri meññeet mi ngi roose ma ne ko ndox maa ngi bëri ma ne ko bay suma yaay nga nekk fële mar ba tuñ ya wow mantu naan nga nekk fii ci ndox moo bëri mile mayu la ko ci ma tànq benn pot dëkk naandal suma yaay ma dégg kàddu ne ana kay naandal ki nga xam ne mostu nangoo joxe mostu saraxe yàlla na yàlla woowal loxoom bi ma yeewal la suma loxo li mel nii kon sarax moo tax may la su fekkee mën nga ko yow àndal ak ki magee nay natt mu bés bu ne mu joxe ko ndax fa man tattawa xeeran foo xeerundoo kon ki mag mango ko faree na boor wax naa la li ci lislaam wax ak kan mooy ki hëmb ak kee nàmpal ki hëmb itam ak da nàmpal li Maalik wax ak Saafi ak daan bal mooy bu fekkee ragal na ne moom bu ko xoorut moom dana feebar wala doom jim yore jim ëmb wala ki mooy nàmpal mooy am problème yaar yooyu bu mu ci ragal rek na dagg su ko defee kon su daggee dana fay te dana lele masalan bu jant bi soxee wala bu xëyee dana natt mu joxe moom aji xoor ji aji hëmb ji ak aji nàmpal ji loolu la imaamu Malik wax loolu la Saafi yi wax loolu la Ahmadu Bal wax Abu Hanifa nag moom moo wax ne du fay du lele moom ki hëmb ak ki nàmpal mu ne ndax yonent bi Anas dafa nettali ne yonent bi benn waay dafa ñëw fekk yonent ngay lekk yonent ne ko kaay lekk mu ne ko man dama oor yonent ne ko ñëwal boobu ma waxtaan la ci koor mu ñëw mu jóge mu ne ko yàlla jéggal ne aji julli aji tukki genn wàlli jullim jéggal na aji hëmb ak aji nàmpal jéggal na leen seen koor kon nag jéggal na leen seen koor la wax nit kay doo ko jéggal bot bi wala ba ko de ko toppaatu moo tax Abu Hanifa moom nee na du fay aji hëmb ak aji nàmpal ñoom duñ fay te duñ lele ñoom foofu la sukkandiku Maalik nag ñoom ñu nga sukkandiku ci la alquran wax rek ne waa la si yutti xoonoo fideetu taamin comme mënuñ ko daal nañ joxe ñoom foofu lañ sukkandiku ba joxe loo waa ji muut la ma la waxoon fële rek nag laa lay wax su fekkee ne yow aji hëmb ji man nga koy joxe yow aji nàmpal ji man nga koy joxe ko ci biir yàlla rek day oom soo ko mënut nag ba mënu la ko ànd la kii soo fekkee ne itam yow xam nga ne bot bii koor gi man nga koy fay ba nga feralee wét nga man nga koy fay ba nga wasinee àndal ak Maalik ak Saafi rek nga fay ko su fekkee ne nag feebar yow wéru la ngay nit ak lonkañ goo xam ne àndal ak Abu Hanifa su boobaa bu la yàlla ne la lu tax fay la sa bor ba nga ne ko borom xam-xam yi faam ñoo ñu ne sa yonent bi moo ne képp ku hëmb képp koy nàmpal jéggal nga ko koor te loola laa sukkandiku de demal rek la yàlla de wax kon waxoon naa ne la borom xam-xam yi buñ uutee yërmande la pour nga boo mënut bi jëfee ba nga man bu la bi likkatiwut bi jëfee balay likkati loolu maa ngi la koy fàttalil toujours wuuteeg borom xam-xam yi du am mbugal moo xam ne dafa war a nekk ci biir nit ñi jaxase leen ñuy xasanteek ŋàññante loolu ñi nga xam ne lislaam ñi cey waare ñii seen bopp la ñuy waareel nañ ma xam
nañ ma xam ne maa wax lii maa def naa kooku néew na bu mu waxee lu ñëpp bëggee foofu rek mu sànnihaale loo xam ne coolo ga am na ku may xas ñi nga xam ne itam nit ñi la ñu waareel yow de sa waaraate wi dégg nañ ko waaw kay yow borom xam-xam ni yow laay mel li nga wax mooy dëgg ñooñu duñ sàmmante dëgg nun luñ foog ne suñ ko waxee nit ñi bég ca ñañee xas rek loola dañ ko wax waaye ku xam ne yàlla moo la tax de wax yow càq bu nit aw rek yow moomoo lislaam dénkuñ la ko kon waa ji bu wàccoon tëli bi partout dugg ci àll bee ñeey pënu may toj bu pënu moom bëtt affaire am la waaye yow waxloo xuñ la ca yow kiñ la waxloo mooy sa bopp nga sa ndëng ak bopp aleykum anfusakum laa yadrukum man dalla isa tadaytum sa ndëng ak bopp gi lañ la wax ne la jubbanti ko ba mu ne kooc waaye ju ndëng ak keneen noppi ca sa yoon nekkut ca wala qu anfusakum wa ahlikum naaran soo demee bay feget nit ci yàllu ba na de sa bopp wala sa njaboot waaye nit koo xam ne du sa taalube du sa jaam du sa dara boo ko romboon muy naan sàngara dégg ngeen tey arab yi doomi bay xalifa ji dégg ngeen li mu wax ci bi mooy tagg baay da wax ci baay lu baax mu ne benn waaye dafa bëgg a tuub si ñëw ci baay ne ko damay tuub bàyyi na ko bisimilah mu génne gënnu tuxam gi ne ko waaye manumaay ba kii de bàyyi na ko waaw tuubal rek loolu du ci problème mu ne mu dellu génne butéelab sàngara ne ko kii manuma koy bare waaye ne ko waaw aji yow kay tugal ci lislaam rek nit ñi dal ci bàyyi lu ne ñu ne ko bàyyi ne leen jullit boo dëng moo gën xéefar boo jub sax waxuma la boo dëng kii buy naan sàngara fi ne xas na nekk jullit mu ngoog képp ko àndoog yàlla say waaraate dafay doo waaraate yoo xam ne ku ko dégg rek dana oyof dana jëriñ kon aji nàmpal jàngoog aji hëmb jàngoog wax naa la li ci borom xam-xam yi wax ñii ne day fay te day lele ñii ne day fay rek waaye du lele ñii ne du fay du lele ñett yooyu ñoo ci am yow nag bu la ci arrangé rek mën nga koy jël parce que borom xam-xam yi kenn ci ñoom Malik borom Misbaahu Saalik nee na ñoom ñëpp Malik ak Abu Hanifa ak Ahmadu Hanbal mu ne xaalaa hudan min rabbihim wa rahma ñoom ñëpp ñu ngi ci njub awa aj moo daje ñoom borom xam-xam yi daje nañ wax ne ku mage ba deretam xattanut ko mën naay ba loolu ñoom ñëpp la ijmaa bu ñu ne la ijmaa nag du ne Malik fa toog Saafi yi toog Ahmadu Hanbal toog Abu Hanifa toog ñu waxtaan ci masala bi ba d'accord ni nii la parce que Abu Hanifa keroog ba mu génnee àdduna keroog la Saafi yi juddu ñoo ñaar kay kon su na ñooy toogante kon du lool Malik day jàngale ca dër sum ne lii nii la ma dajeeg Saafi yi mooy jàngale ca dër sum lool Ahmadu Hanbal jàngale ko waaye gisante wuñ sax yëgante wuñ sax ñu ne wa aj ma waaye du na dañ doon fas kongare par topp masala yi bii nii la bii du nii yi ñu xuute ci yi ñu def ci ixtilaaf du noonu kon man nàmpal gàngoog kii wax naa la addis bi nga xam ne moom la waa ji wax ne yonent bi jéggal ci la gaa yi Abu Hanifa te sukkandiku mu des ki nga xam ne dafa juubu kookit Malik nee na ak Saafi yu ñoom fay rek dangay fay da nga continuer koor gi ba pare te dangay fay bu weeru dee yaa xam nag foo koy fayee ñoom ki juubu mooy naan man de kat fa fàttoon ne dama xoor wala nga lekk wala nga def yooyu Malik loolu la waaye afa am ñu ne duñ fay parce que yonent bi moo wax ne ku fàtte ba lekk ci biir weeru koor wala nga fàtte ba naan continuer sa koor waaye loolu war sa wala yàlla bettee la jox la ko ñoom ñoo tax ñoom dañoo wax ne képp koo xam ne dangaa juubu wala da nga juubu lekk wala naan da ngay daal de fay loolu la Malik ci ñi ne da nga fay ci la bokk xam nga fu ñu ko sukkandiku mooy sakk bon li ñuy wax sa du sari en sakk bon parce que bu ñëpp àndoon wax lool kon kum neex rek xoor ba bëccëg nga naan man dama ko fàtte woon kum neex or ba bëccëg mar gur rek yéy ne dama ko fàtte woon kon daanaka weeru koor moom dootul am maanaa maa ñoom comme sakk bon buñ gisee addis ba la it sakk bon yooyu moo tax ñu tëral loolu rawatina ba nga xamee ne xañ na addis ba faagse ci ñoom
ndax xamut ci ñoom kenn koo xam ne dajal nga xadis yu yonent bi xamut saaba yi dundoon ak yonent bi sax kenn ku nekk la nga ca xam ak la nga ca réere xadis yu yonent mooy lum xàttee wala lum digle wala lum xaayee wala lum noppi lii nag ba mu koy digle ca néegam la nexu la fa booba yaa ngi ca tool ya boo fa dis manoo koy xam lu mooy ñu wax la ko xadis bii ma ngi ko waxee woon xare badar te yow demaloo woon xare badar kon loo fa xam fañ la ko wax waaye mënoo koy nettali kon moo te saaba yi kenn ku nekk rek xam na bés boo uuteeg yonent moo xam nga feebaroon ñëwoo ca jàkka ja moo xam dëj ba dëkku la ca dëj ba mu doon waxee loolu dëkku la li la koy xamal benn bés ndee Abdullah ibnu Umar ak Abu Hurayrata weerante nañ ci masala Abu Hurayrata ne yonent nana ku fekkee julleeg niw xam nga ci tiyaaba lu xem ni Uhud xiraat ku fekkee rob ga noonu Abdoulaye Omar na ko rob ga nag bokkutoon ca man maa ngi fa woon ba mu koy wax waaye rob gi jullee gi rek la waxoon mu ngëb ci loxale xacc ko xacc ba ci ndeexaay satu mu ne ko suma yaay ndax yow hadis bi yonentu wax jataay bi yonentu doon waxee ne ku fekkee jullik niw fekkee rob ga xam nga nangam yaa ngi fa woon mu ne ko waaw maa ngi fa woon mu ne ko du yonent a ko wax mu ne ko waaw mu ne ko Abdoulaye ibn Omar man jataay hadis yonent bi tool ya ak caawa ga jaaru suma diggante ma fàtte ko kon xam nga kooku Abdoulaye ibn Omar hadis boobu ak si wutoon ci moom ak lim bëri hadis nag ak si hadis boobu ak si wutoon ci moom naka noonu dama war a te mos naa weerante ne ay surtout ci hadis bi nga xamee ne dem nañ ci atte ñu gis ne Abu Hurayra li mu wax na la fa ne ko suma yaay man nag hadis yonent bi léttu ak fuddanu mosut ma koy yàqal kon lu xaay ndeyaay si itam li mu bëri xam-xam hadis ndax la yonent nga néeg Hafsata de waxtaan moom ma nga néegam lu mu xam foofa fañ ko wax te li la koy xamal mooy benn waaye dikk na ci ndeyaay sa ne ko ndax yonent mos naay sëlmal tàkkusaan bi jant wee sowaat mu naafi la mu laaj ko ndeyaay sa mu ne ko demal nga laaj ko ndey Umu Salamata man de lépp su ma néeg mosut ka cay def waaye nag demal nga laaj ndey Umu Salamata ji nga koog ni maandoo ba mu dikkee laaj ko ndey Umu Salamata mu ne ko man benn yoon laa gis mu defee ko suma néeg booba keroog ba mu ko defee ba mu sëlmale laa ne ko yaa Rasulullaah ñaari rakk yi nga julli de mosumaay gis nga julli ko mu ne ma waaw ñaari rakk ya ma daan def ci tusubaar moom laa doon fay parce que bi ma sëlmalee tusubaar nar koy def dama am ay gan ñooñu laa doon jox seen xàq ba manuma koy def moom laa do fay kon laaj nañ ndeyaay sax mu ne xamut ko waaye xebal na leen ci ku ko xam kon loolu moo lay jox dalil na la du ne saaba yi ñoom hadis yonentu yëpp lañ mokkal kon wax naa ñeenti tomb ci yi ma waxoon bi ko juróomeel mooy naan te tayyi ko wala nga lekk te tayyi ko wala nga tëdd ak sa jabar te tayyi ko ci bëccëg weer ko boobu moo ko juróomeel ci point yi ma leen bëgg a waxtaanal boobu fuqaaw yëpp daje nañ ne ku ko def da ngay kafaara ndax benn hadis benn saaba dafa ñëw ci yonent bi ne ko def naa toor mu ne ko lan la mu ne ko damaa tëdd ak suma jabar ci bëccëg weeru koor te maa ko tey yonent ne ko kon da nga goreel jaam mu ne ko xaay ko amul ku la liggéeyal suma kër lu fa yëkkate ku maag suma jabar ñoo ko yëkkati moom fu ma koy jëlee mu ne ko kon nga xoor ñaari weer yoo toftale mu ne ko problème bi ci koor la ma dalee nga bëgg may tegaatu koor xanaa kon loolu mooy continuer gu dul am xàpp mu ne ko kon nga leelal juróom benn fukki miski mu ne ko ndëgub te xamaguma ko yonent daal la ree daal di xebal wu ca bàyyi bayti maal mu natt juróom benn fukki muut dikk jox ko ne ko jox ko miskin yi mu ne ko su fekkee ko ñàkk rek la ko ñi Medina yi ku ma ci gën a ñàkk yonent ree na ko fawal yóbbu kon gis nga yonent ni mu baaxee gis nga ni mu yaayee bu doon yenn sëriñ ñi dañ koy gëdd naan ko yow nii yow naa waaye gis nga ni mu jëflante ak moom waaye loolu ma lay xamal ne la saaba bi aarifu billaahi la parce que bu duutoon aarifu billaahi daggante yooyu du ko ñeme ak yonent waaye ji nga ni ko yonent yaaxalee gis nga ni mu ko dégg ko looloo tax ñu ne kon da ngay kafaara mooy ñett yooyu goreel jaam wala xoor ñaari weer yu toftale wala leyal joom benn fukki miskin yooyu moo de koor yooyu mooy affaire yooyu mooy sariha bi ma juróomi point yi waxal naa la yépp mu ngi noonu ñu ngi dugg nag ci suuf yanke gi lim ne waala la sina yutiqoonuhu fidyatu ta'aam masaakin gi ma nga dellu ca koor ga
ci suufiyanke gi dafay am ñaari firi mooy ki nga xam ne ànd na ak sëriñ koor gi yàlla bëgg mooy nga bax mbindeef luy xeetu mbindeefu biir ak mbindeefu biti nga ba ko ci sa xol bi tamaaman. añaan mbindeefu biit la, rëy mbindeefu biit la, xéem sa bopp mbindeefu biit la, yooyu yëpp nga xëy mu effacé wu ci xol bi ni message bañ effacé. mbindeef yàlla balaa nga koy man loolu nag mbindeefi biti ngay njëkk a bax sëpp yàlla rek. su boobaa loolu nag soo àndeek sëriñ ba man loola ko fit yetu taamasakin kooka da ko jox addiya. cosaanu joxe addiya mooy sahaaba yi dañ def ci yónent dafa def ci sahaaba yi lu leen jaral ñu dagg seeni xalal joxe ko. mooy daf leen fekkoon ci yàpp midd, daf leen fekkoon ci xeexoo ci lu ko jarut, daf leen fekkoon ci jéppi xante, daf leen fekkoon ci naan sangara, daf leen fekkoon ci not nit jël xalalam mu dikk fomp leen ca bañ set wecc ñu xam ne kër gi ñu ne moo dàq naaj wala ñu ne woon te mënuñ coono indi seen bopp ñu bëgg ñu dagg seeni alal da ko jox yonentu. loolu mooy cosaan. kon nag moo tax ba suufiyanke ne soo àndee ak sëriñ ba man loola koor googu war nga da ko jox xaddiya. loolu mooy waalal la suñu yutti xoonoo fi ditu taami masakin ñu ne wala mooy waala ki afala gay firi dindi su fekkee moom la mooy biñ santaanee ni yaru te yow sa bakkan mi xam na fu mu mëntu yaru boo ko bëgg a def fitna la laa indil. xam nga loolu boo ko waxee ci kanam suufiyanke ñoom masala boo dañ ko gaaw a dégg. boo santaanee jéggale te xam na koo xam ne moom fayu xante rek xam nga ban manut ko. boo santaanee xoyof te xam na koo moom fa dingiiral ñu ne ko del joxe hadiya te bul xas ña koy def te bu leen ca xeeb bi. su boobaa joxe gi ngay joxe hadiya te maandu ca ña koy def ñee leen dina la ci yuqay yóbbu. loolu mooy ki màggat joxe si naa war nag noonu na diinu naa xaasa diinul xajaa isi suñ diine jii diinaay màggat la. xam nga wax suñ la ko waxee yow ki ko wax nga bañ ko doo gëstu lu tax mu wax lii da ngay sukkandiku ci wax rek da ko xas da ko ŋàññi déglu leen li mu wax te Omar bi mu waxee loolu ne diinu naa diinul xajaa isi saahir bi mooy suñ diine ji diinaay màggat yi la. xam nga bon dafay mel ne waxambaane yi bokkuñ waaye ba mu ko firee ñëpp d'accord nañ mooy nit ku ne xam na loo tële. màggat xaj su mooy tële màggat mooy li nga mënoon mënatu la ko, mënoon ngay yëy yax mënatu la ko, mënoon ngay daw mënatu la ko, mënoon ngay toog lu yàgg mënatu la ko, mënoon ngay lu ne loolu tax ñu tuddee la xajoos ki nga xam ne lottam tey moo ëpp man-manam. loolu la ko arab tuddee. kenn ku nekk ci ñun li la lislaam sant lañ ca manut moo ëpp foofu lañ ca man. kenn ku nekk li la lislaam xaaye lañ ca manut a baax moo ëpp foofu lañ ci man. kon ñun ñëpp ay màggat lañ. moo tax Omar ne diinu naa xaasa diinul xajaa isi su ko defee kon loolu mooy ma suufiyanke googu. li ne nag kuy xëmb ak kuy nàmpal nañ lele mooy boo xëmbee maqaama mooy fekke nga place suufiyanke bàyyi nee na jataayu suufiyanke yi li tax ñu de ko def mooy xarlu loo taalibe yi mooy fekke nga ñu waxtaan nit koo xam ne xoyof ni mooy maqaama yi mooy maye, maandu maqaama yi mooy maye, rëy maqaama yi ngoy maye, lekk xalali jàmbur lim lay indil te yow nag lekk xalali jàmbur sàcc ca nga nekkoon nga ne moo fi jógee ko banaa sàcc. kon xëmb nga fas yéene gi nga fas yéene ba ko ba lu bon li mooy xëmb gi. fas yéene gi nga fas yéene ittisaaful xayraat melloo lu baax loolu mooy ëmb gi. soo xëmbee nag maqaama lépp luy yàq maqaama ba ko mooy koor ga war a ba mooy da nga toog nit da nga ëmb maqaama toog palaa ñu la nga ñàkk fayda wax ba nga baax kon xëmb ba yàqu na. ñooñu nag nga xam ne soo toogee ak ñoom ñu yàq sa xëmb baleen li nga xam ne soo ko defee itam mu yàq sa xëmb baxal. loolu bokk na ca mën a nelaw xëmb boo xam ne li nga xëmb mooy danaa julli ci yonent bi guddi gi, danaa wàcce kaamil xat weer wu ne danaa wàcce kaamil xat mu ne danaa wàcce kaamil. léegi nag wala danaa koor a gàtt nga léegi nag nga toog a koo xam ne day saboot yooya. wala nelaw dikka la soo jógee ci guddi su la pay bi xeexee na la jógal nga na xaar bi ca kanam yaag moom ba heure ba passé kon xam nga xam ba yàqu na. yooyu lañ la wax ne la nanga ko bàyyi. loolu mooy mu nàmpal gi mooy bi nga jutee màqaama bi
maqaama bi da nga ko jut muy jigéen ni ki xëmbkat bi da nga ko jut muy jéeg muy xaal jigéen ñee ko moom yooxu daanu loolu xaala loolu melokaanu jigéen la tabe melokaanu jigéen la waaye mënoo jéggale mënoo maandu mënoo xoyof kon xamula doomi góor doomi jigéen yi kese nga xam dégg nga de su fekkee na nga xam ne maqaam bi yóbbu na la ci nga maandu doo xas kenn doo ŋàññi kenn li yàlla wax yaa ngi ca kon xëmb bi jut na waaye doomi góor la su fekkee yóbbu na la ci jéggale gu maase ke la tooñ tayyi ko sa noon beeg sa soppe beeg tout doo tanga sante kenn kon jutal na la doom te góor la doom ju juddu nag fañ ko war a nàmpal su fekkee soo ko nàmpalee te mu am problème mooy lan xaal bi bu mu dikkee ci yow nàmpal ko sellal bu fekkee yaa ngi koy nàmpal sellal mooy bu xaal bi bu daan dikk bu la jubee rek nga daanu yooxu te xaal bi ak seegutoon yaa ko xacc dikk léegi nag nga xam ne loolu daf lay yàqal dafa am lu lay xañ buy dikk rek nga wacc koo wacc ba mu placé ci yow kon loolu mooy wacc gi nga ko wacc ba mu placé mooy nàmpal ga ba mu xëy dëgër sell dégg nga naka noonu tabe boo ci nekkee moom itam nga daal de booy jàng tabe boo juddee tabe nga nàmpal ko mooy xam nga nuñ koy nàmpalee mooy su fekkee ne yow ñi ngay laaj hëddiya ñaar fukk bi boo ko joxee fàtte ko doo ko tudd doo ko xilaat waaye ñaar téeméer bi boo koy joxee sa xol baa ngay méttitlu soo paree da ko waxtaanee kon dañ ne la baxal joxe loo rëy toll joxel fi nga toll kooku mooy nàmpal gi ngay nàmpal xal bi nàmpal ko ci tabe rek yow daal fexeel fu ñu laajee rek joxeel donte dërëm ngay joxe donte ñaar dërëm bu yàggee nga xàgg ci joxe ñaar téeméer bu yàggee nga xàgg ci joxe ñaari junne kon loolu mooy nàmpal gi soo ko defut maqaama dafay mujj yàqu ci sa loxo kon loolu bokkoon na ci mooy kuy xëmb bàyyil koor kuy joxe miskin fit yëbb mooy nag mag sëriñ bi nga siqat lool moo lay nàmpalloo sa doom ji moo lay gardel sa xëmb bi da ko jox fit ya maanaam da ko jox li tax ñu tuddee ko fit yetu mooy sëriñ bi nga ko joxee suukar si benn waaye dikk na tawatal ko ne ko man de ñetti fan yëpp suukar am nga jox fit di dikkutam bon xam nga ne jot nga kooka de bi nga ko joxee saakoob ceeb bi benn waaye dikk ne ko man de suma kër mu natt ca jox ko wala mu jox ko du fit ya moo tax xaddiya ki nga xam ne soo ko joxee du ko enale ci bakkanam bi daf koy joxe kooku boo ko joxee rek xàgg na ci yàlla direct diggante bi amul waasita kon loolu koor pour fàtte dangaa juumu mooy sa digganteeg sa sëriñ am na koor sa digganteeg yàlla am na koor boo juuboo ñu fàttalil la continuel ca maqaama ba du yàqu mooy lan nde ci xaddir lañu koy yàlla di jàngalee yàlla bëggut nga lu baax nga gis ci yàlla gis ci sa bopp ci xaarif bi bëggul loolu dafa bëgg nga gis ci yàlla rek man ka cee santuwaay bu ci gis sa boppul dara xaddir ba mu ne ko Muusaa fa aratu an a'ibaha ma bëgg ayibal gaal gi yàlla ne ko iraadatumaa yow a ko bokk léegi xam nga bon koor mi ngi juubu na waaye nag mu continuer maqaam bi ba mu demee ba ca kanam mu ne ko fa arat naa yàlla ne ko ñun ñaar la xam nga wàcc na bu njëkk ba fa aratu la waxoon booy indi ne samp moo tax ba mu demee ba ci mujj mu ne ko fa araada rabbuka bon aarif su duggee ci biir pay yàlla bi waxee nu duut noona pay bi fàttalil ko mu gaaw dëpp kooku juubu na kooku dafa fàtte juubu kon dañ ko koy jéggal amut problème naka noonu soo nekkoon ci biir maqaama bi loolu sa diggante yàlla la soo nekkoon ci biir maqaama bi ba mu yàgg nga daal de bakkan wàll si ci biir maqaama bi waaye nag fayu la ko nga gaaw dem Umar ibnu Xattaab ànd naag gaa yi dem ba mu yàgg mu daal di dem ca teen ba root baagam ndox xenu ko gaa yi daw di ko wër ko ne ko monsieur le président lii lu ko waral mu ne leen sama bakkan bi moom ma naan yow foor nga de tey yaay amirul mu'minina da yéeg ci minbar bi yonent doon yéeg ma bëgg koy war ne ko barki démb boo njaay nga defi benn jabar su sa jabar nekkee ca laajte ma yaa ngi koy rootali soo ne ngee yàlla delloo la foofa kon kooku juubu na waaye gaaw naay dëpp moo tax
naka noonu Abdullah ibn Mas'ud dox na ba mu yàgg mu daal leen carax dugg ci biir mbooloo mi ne wéy leen saa bi ne ko lii mu ne keppet bi ngeen ma toppee keppet gi seen dàll yeey def sama bakkan bi daf ma ci bëgg woon sama bopp ma bëgg koy wan ne ko ne barki démb rek nga defi kenn ci nit ñi kon fa nga ne woon dellu fa kon loolu mooy juubu waaw dangaa nekk ci biir yàlla ba mu yàgg bakkan gane si bakkan bi bi mu ganee nga gaaw a nangu loolu moo de juubu tey gi nag mooy ba tey juubu boo ko defee Cheikhu Tidiane maanaam dana dikk sa digganteeg yàlla la ak sa digganteeg sëriñ bi benn taalibe Cheikh Tidiane boo demee ci Bughyatul Mustafid ca xatam 300 taalibe Cheikhu Tidiane bu defoon toor bu rëy bu sariya xaaye mu dikkal Cheikh Tidiane wax ko ne ko man de damaa def toor sàngam Cheikh Tidiane ne ko suma diggante yow la ci ne woon ba tey ma ngi ca dara nekko ci demal nga jéggulul yàlla rek kon kooku fa juubu ba mu juuboo gaaw naay nangu moo tax Cheikh Tidiane wax ko lool da nga gis beneen sufiyanke boo xam ne Ibnu Nasir moom itam ku sufiyanke buñ xam la taalibeem bu defoon ñetti dégâts yi nga xam ne ku ci def benn lislaam fa ne nañ la rey mooy njaaloo te am jabar rey nit génn ci lislaam ñett yi lislaam fa ne ku ci def benn nañ ko rey téere bi nag daf ne benn ci yooyu la def ji nga niñ xamee sutura wala yu tigi day xam sutura wala yu tigi day maandu wala yu tigi day xoyof dégg nga mu def ko daw génn dëkk bi dem ba mu gisee ko jógee ko ca sëriñ ba mu ñëw mu ne ko ana suma sëriñ Ibnu Nasir mu ne ko man ko mu ne ko man toor sàngam laa def moo tax ñi mettuma faay toog ma daw waaye soo demee nga nuyul ma ko ne ko suma xol bi moom fa mu nekkoon ci moom tey la fa gën a ne waaye toor bi dama ko def tuub ko gannaaw ko ma defaat ko mu dee lu ko def tuub ko gannaaw ko ma defaat ko bi ma xamee ne nag su bakkan bii su ma ko ci toppee nii ma daw ba de sa taalibe ba dikkee wax ko Ibnu Nasir ne ko loolu yàqut ci suma digganteeg moom dara na tuub rek tuubee ci yàlla daal te dikk mu ne ko Ibnu Nasir ne ko sëriñ taalibe dafa war a def boppam muy weñ def sëriñ bi muy góom sa weñ bu dalee ci góom buñ ko dàqee del siaar rek kon loo def toor wala sëriñ bi dàqee itam demal la Mohamad Tooni siyu ba ko Cheikh Tidiane dàqee na ko bu ma la gis ci dëkk bi acca buudi ko fa daw génn dëkk bi waaye ba xaal ba fayee fa del si haatu ba mu del see ji nga xaas yee gi mu xam gannaaw ko ci Cheikhu Tidiane kon loolu moo de juubu beneen taalibe bi Bughyatul nettali mu ne taalibe boo xam ne dafa dikk ci sëriñam ne ko man damaa bëgg a dëxlanteeg yow ne dootuma mooy yàlla li des ci suma dund bi man mooy katab yàlla laaj maa ngi ci sa mbooloo mi waaye damay mooy yàlla léegi nag damaa bëgg a dëxlanteeg yow ne dootu sëriñ bi ne ko lii nga wax moo gën a garaaw mooy yàlla gangaay daw parce que loolu fi ne mooy yàlla xamatul coobare ci yow du lu ko neex def ci yow yaa de kondir sa bopp de baloo sa bopp lu bon de defloo sa bopp lu baax te loolu moo gën a garaaw kon nag loolu moo di njuumte tey nag mooy nga xandoog sëriñ bi ba mu yàgg saytaane àdduna saytaane bakkan saytaane jawwa waxal la ba nga xaddi bàyyi sëriñ ba loolu mooy tey buñ la waxee ngay gën a waxal ak nit ñi foo toog lu bon ngay wax ci sëriñ bi lu bon nga koy xéene noonu neen nga loolu moo de ki tey ki jub te tey Iblis loolu la def ak yàlla moo tax taay man ma ngay gën a soriyanteeg yàlla su boobaa nag luy tuub ga ñu ne la da ngay goreel jaam bi wala nga xool 2 weer yoo xam ne dafay toftale jaam bi mooy bakkan bi jaamu daraja la nit bu fekkee bakkanam bi jaamu daraja la day tàqale ko sëriñam yàgg mu tàqale ko sëriñam nit su fekkee bakkan bi jaamu fenkat la nit su fekkee bakkan bi jaama bëgg njiit la yàgg mu tàqale ko sëriñam jaam boobu nag xiir la ci yooyu fexeel goreel ko mooy fexeel ba bàyyi fen mu sëriñ bi baloo la nga ànd ak sëriñ bi ba ko fexeel ba bàyyi rëy loolu mooy nga ne ko loolu ne manoo ko mu ne kon nga woor 2 weer yoo toftale 2 weer yoo toftale mooy képp koo xam ne tooñ nga péyeb yàlla bi wala nga tooñ sëriñ bi demal nga tuub gu sell tawbatan nasuuhan kooku mooy weer wu njëkk wi ndax weer lim siiw ñëpp réew mu yëpp gisandoor ko moo tax ñu tuddee ko saxru googu nag fa xam sahru ramadana xam sahru rajab xam sahru saabaan xam sahru sawaal naka noonu wax itam tuub gu ne ak fañ koy fa may nekk mu daaf léegi tuub ci njaaloo
tuub ci sàngara tuub ci xeex mu naka noonu nag kon nag nga dikk wax ci sëriñ bi tawbatan nasuuhan boo xam ne boobu mooy weeru njëkk wi ba ca tegee nag mooy nga jëfee ko ndax nit dana tuub bañ si yàlla te fekk du bu jëf jotee du ko jëfee kon nag ñaar yooyu nga boolante ko loolu moo de tuub ci loolu mooy kii bi loolu mooy mooy xoor ñaari weer yi soo ko defee nag yàlla daldi lay jéggal kon maqaama yaa ngoog loolu laa leen waxoon ne moom laa leen de waxal maa ngi ñaan ci yàlla na ci yàlla def barke yàlla nañu yàlla jéggal ñu ngi ci fukki fan yi yonent bi wax ne njéggal yàlla la lépp luñ ko tooñ luñ tay ak luñ tayut yàlla nañu ko baxal lépp luñ koy waaj a tooñ yàlla na ko fomm yàlla boole ñu ci jaamam yooyu ci barke yonent yàlla mot maa ngi ñaan ci weeru koor yàlla tàggatal ñu jafe-jafe yépp feebar yi nekk ci àdduna bi yàlla na ko yàlla jël yóbbu ko fa mu ko jëlee kum ci laal mucc kum ci laalagut bu mu ko laal yàlla nañu yàlla defal koor gu neex may ñu julli gu neex barkel réew mi yow yàlla ñu ngi lay ñaan réewum Sénégal nga xaar ko ci xeex xaar ko ci mbas xaar ko ci xiif bu mu fi wàcc ci benn yoon ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala Muhammad wa sallam